amiin yaa rabbi ñu ngi leen di gërëm leen sant ngeen baal ñu ne dañuy dem ba yàgg yëgal nañu leen ndax kaamil bi moo ëpp doole lépp jumaa jee ñu def it defuñu ko puukare defuñu ko ba ne ni njaay la ñu sant déedéet dañuy yaakaar ne rek li nga xam ni bu na bëggoon na ko dañuy mottali li mu bëggoon mooy ñu denc ko ca wetu ndeyam denc ko ca wetu ndeyam denc ko ca wetu maamam muy seen wujjoo mi meññ ak béréb yooyu nag ñu ngi koy defar maak sama doom baay yi toog te duñ yem foofu ndax bu ñu defalee kër bu na ndax bu gouvernement bi état bi ni foofu patrimoine la bu ñu nee patrimoine de l'État kenn amatu droit laal ko dañ ko war defar jëmal ko bi laa yow ngir ñu xam lii moo fi nekkoon loolay patrimoine Sénégal nag dañuy nii fii ci région de Louga ñaari patrimoine moo fi nekk ci jiitu mooy Tata Albu ba ca topp mooy fi mën a dëkkoon bu ngeen gisee ñu koy defar nag du ko wane wu état bi moo ni foofu patrimoine léegi état bee ko moom moo tax ñu koy defar jekk na nag bu defaree kër gi nga xam ni fa la mën a dëkkoon ñu gis ni ñu ngay jàkka ca janoog moom ñu ngay doon dox juróom-benn kilomètre wala juróom-ñaari kilomètre bu julli àjjuma ah yàlla daal lu mu ngi dimloo ñu war ko defaree kër bu na xëpp naa ko ci jumaa ci tey lañ koy dugg loolu waa dëkk bi ko loolu rek la président Abdoulaye Wade ñu ngi koy gërëm ndax nee na tarte bi Albouri ne woon daañu ko defaraat nañu defaree ca Mali tarte Thiéba ci Sikasso ndax ñoom ñaar la tubaab yi bokkoon bombardé pour xeex suñu diine xeex suñu askan bu ñu ko defaree day nekk béréb boo xam ne bi bu dañuy dellu cosaan bi dafay nekk béréb boo xam ne dañuy jàng histoire du Sénégal gën jàng suñu islam ndax la taxoon Albouri di xeex Maba Diakhou di xeex ànd ak Ahmadou Cheikh Lamine Diouf rek Cheikh mën a fuuti bu l'islam bi taxaw rek nañu góorgóor na gën a jàpp l'islam bi ndax ñooñu lu taxoon ñuy xeex tey seen doom yaa ngi koy jàpp di ko gën a dëgëral ba ci Pape Khalifa mi nga xam ni maa ko jur yaayam ni soxna xadis yi di taawu sëñ Babacar Si kon nag lañ doon wattu ñoom mag ña ñu ngi ci te loolu la ñu taxoon di xeex nag li ma ci yokk rek mooy buñ gën a jàpp ci suñu l'islam bi ndax ñu ngi koy xeex bu baax xeex bi ci gën a rëy def leen ci attention nag mooy rajo télévision ndax télévision yi ñu ciy wane di ko teg heure boo xam ne julli jot na defuñu ko dara dul pour ñu sàggane suñu l'islam man fii mu nekk bu ñuy bu timis jotee bu sama waa kër dégg nga taalee télévision dootuma nekk nit damay nekk kay di si mu seen kaw fay leen télévision kon nañu góorgóorlu ci loolu télévision yi programme yéen ci gis yëpp tubaab yi ñuy def ak la ñuy wax ak la ñuy sol yooyu yëpp pour wàññi suñu l'islam bi rek xeex yi am Irak ak Palestine ak di ngeen dem ci àddina bi yëpp l'islam la ñuy xeex kon nag na ngeen gën gën dëgëru gën jàpp suñu l'islam yar xale yi ci l'islam xam ne dégg nga képp koo xam ne ki yaa ngi réewu l'islam yàlla jiital la boo àndee tubaab yi wala nga ànd ak américains yi ci la ñuy def contre l'islam contre nga l'islam bi xeex nga l'islam ba maa ngi di gën a maa ngi ñoo xam ne ji buñ fi yónni mu jiitu waxoon naa bii daata ñoon Dakar nañ ko wecceeku wecc wu sew waaw ana Maxtaar Taal waaw Maxtaar moo France man nañ ko wecceeku wecc wu sew ndax nawet lañu ne buñ ko defee kayit yu fort du ngeen ko wecc war a yomb ñeent fukki junne la nag mi ngi nii ba juumuma waaw ñeent fukki junne yaa ngi nii ñu ngi def ci kaamil bi da ngeen di ñaan sama rek sëñ Ndiaye bu na mën ngi yokk da ngeen di ñaan at mu nekk amiin yaa rabbi ñu ngi leen di gërëm leen sant ngeen baal ñu ne dañuy dem ba yàgg yëgal nañu leen ndax kaamil bi moo ëpp doole lépp jumaa jee ñu def it defuñu ko puukare defuñu ko ba ne ni njaay la ñu sant déedéet dañuy yaakaar ne rek li nga xam ni bu na bëggoon na ko dañuy mottali li mu bëggoon mooy ñu denc ko ca wetu ndeyam denc ko ca wetu ndeyam denc ko ca wetu maamam muy seen wujjoo mi meññ ak béréb yooyu nag ñu ngi koy defar maak sama doom baay yi toog te duñ yem foofu ndax bu ñu defalee kër bu na ndax bu gouvernement bi état bi ni foofu patrimoine la bu ñu nee patrimoine de l'État kenn amatu droit laal ko dañ ko war defar jëmal ko bi laa yow ngir ñu xam lii moo fi nekkoon loolay patrimoine Sénégal nag dañuy nii fii ci région de Louga ñaari patrimoine moo fi nekk ci jiitu mooy Tata Albouri ba ca topp mooy fi mën a dëkkoon bu ngeen gisee ñu koy defar nag du ko wane wu état bi moo ni foofu patrimoine léegi état bee ko moom moo tax ñu koy defar jekk na nag bu defaree kër gi nga xam ni fa la mën a dëkkoon ñu gis ni ñu ngay jàkka ca janoog moom ñu ngay doon dox juróom-benn kilomètre wala juróom-ñaari kilomètre bu julli àjjuma ah yàlla daal lu mu ngi dimloo ñu war ko defaree kër bu na xëpp naa ko ci jumaa ci tey lañ koy dugg loolu waa dëkk bi ko loolu rek la président Abdoulaye Wade ñu ngi koy gërëm ndax nee na tarte bi Albouri ne woon daañu ko defaraat
nañu defaree ci Mali Tata Thiéba ci Sikasso ndax ñoom ñaar la souvent yu bokkoon bombardé pour xeex suñu diine xeex suñu askan bu ñu ko defaree day nekk béréb boo xam ne bi bu dañuy dellu cosaan bi dafay nekk béréb boo xam ne dañuy jàng histoire du Sénégal gën jàngu suñu lislaam ndax la taxoon Alboury di xeex Maba Diakhou di xeex ànd ak Ahmadou Cheikh Lamine bi rek Cheikh Oumar Foutiyou bu lislaam bi taxaw rek nañu góorgóorlu na gën a jàpp lislaam bi ndax ñooñu li taxoon ñuy xeex tey seen doom yaa ngi koy jàpp di ko gën a dëgëral ba ci Pape Khalifa mi nga xam ni maa ko jur yaayam ni soxna xadis yi di taawu sëñ Babacar Si kon nag lañ doon wattu ñoom mag ña ñu ngi ci te loolu la ñu taxoon di xeex nag li ma ci yokk rek mooy buñ gën a jàpp ci suñu lislaam bi tax ñu ngi koy xeex bu baax xeex bi ci gën a rëy def leen ci attention nag mooy rajo télévision ndax télévision yi ñu ciy wane di ko teg heure boo xam ne julli jot na defuñu ko dara dul pour ñu sàggane suñu lislaam man fii mu nekk bu ñuy tis ba bu timis jotee bu sama waa kër dégg nga taalee télévision dootuma nekk ni damay nekk kay di si mu seen kaw fay leen télévision yi kon nañu góorgóorlu ci loolu télévision yi programme yéen ci gis yëpp tubaab yi ñuy def ak la ñuy wax ak la ñuy sol yooyu yëpp du wàññi suñu lislaam bi rek xeex yi am Irak ak Palestine ak di ngeen dégg ci àddina bi yëpp lislaam nañuy xeex kon nag na ngeen gën dëgëru gën jàpp suñu lislaam yar xale yi ci lislaam xam ne dégg nga képp koo xam ne ki yaa ngi réewu lislaam yàlla jiital la boo àndee tubaab yi wala nga ànd ak américains yi ci la ñuy def contre l'islam contre le l'islam bi xeex nga l'islam ba maa ngi di gën a maa ngi ñoo xam ne ji kuñ fi yónni mu jiitu waxoon naa bi ñu daata ñoon Dakar nañ ko weccee ku wecc wu sew waaw ana Maxtaar Taal waaw Maxtaar moo France man nañ ko weccee ku wecc wu sew ndax nawet lañu ne buñ ko defee kayit yu fort du ngeen ko wecc war a yomb ñeent fukki junne la nag mi ngi nii ba juumuma waaw ñeent fukki junne yaa ngi nii ñu ngi def ci kaamil bi